waaw Mounirou Ndiaye Kër Mayram Mbengue di coordinateur ànd defar sa gox bu Mouhamed Faye dirigé fii ci commune de Tivaouane Peulh Niaga. waaw tey nag Mouhamed dafay ñëwoon seet si ñu ginnaaw ba mu jëlee financement bu am doole bu takku teg ko ci loxoy jigéen yi ne leen nag duma leen ko bàyyee noonu dama leen di accompagner bi lan la mooy defal leen formation pour que lim leen jox du yàqu jigéen ñi nag defal leen formation ba pare ñuy defaree jus confiture ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba tey la ñu pare seen formation ñëw def exposition bi nii moom mu ñëw di ko rendre ci visite di ko wax nag di ko jaajëfal di ko xamal ne ko incha allahu rabbi fii Kër Mayram Mbengue di nga ko gagné bu ñu ko gagnéwul de 100% dinañ ko gagné de 90% incha allahu rabbi. waaw Mouhamed li ñu xaar ci moom bëri na bëriwul parce que Mouhamed xam na gox bi xam na commune bi ku yàgg a sonn la fii li ñu xaar ci moom lenn la rek mu gagné mairie bi ñu dem législatif yi mu gagné ko ñu jàkkaarloog président def ko ministre incha allahu rabbi ñun loolu la ñu bëgg te loolu la ñuy xaar ci moom bu soobee yàlla. maire sortant bi. maire sortant bi damay fayu ndax daf ñoo saaga. nee na ñun ay ginaar lañ day bàyyi ba affaire yi jege ci mu jël aliment sottil ñu moom kaña la nekkum kañaam loolu moo waral guddi ba guddi lay ñëw fii di diviser pour mieux régner woo na fi keneen ak keneen jox la xaalis gëm loolu lu nekkul te su ma woowee li mu may wax ak bu woowee keneen li mu koy wax du nekkul benn maire sortant bi loolu lañ koy wax te incha allahu rabbi fii dina ko perte bu soobee yàlla loolu am ci luñ koy wax. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ni maa ngi tudd Kodou Gueye dëkk fii Kër Mayram Mbengue di xam ñu Mounirou mii moo ñu booleeg Mouhamed Faye te bam ñu booleeg moom rëccu wuñ ko ndax Mouhamed Faye ñëw na ci dëkk bi defal ñu formation jus formation bi 3 jours mu ñàkk ci 600 000 waxaat nag dinañu defal beneen formation céréales kon Mouhamed Faye dañ koy ñaanal mu nekk monsieur le maire ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla def ko monsieur le maire ba mu yor Kër Mayram Mbengue gii li ñu bëgg ci Kër Mayram Mbengue mu defal ñu ko ñu ngi koy sant nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla Kër Mayram Mbengue kontaan nañ ci Mouhamed Faye te ñu ngi ci ginnaaw Mouhamed Faye fu mu ñu woo muy guddi muy bëccëg dinañ ko fa fekk ndax ñu dañoo bëgg Mouhamed Faye Mounirou mi ko fi indi nag ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax mënoon na koo xam te du ko fi indi kon ñu ngi sant Mounirou di sant Mouhamed Faye di wax ñun ñëpp ñu ngi ci dernier Mouhamed Faye. Mouhamed Faye formation bi mu fi def te ñaan nañ yàlla fal ko maire ba liñ bëgg mu defal ñu ko ñu koy ñaanal yàlla mu nekk maire ci barke Yonent bi ci barke Turandoo. lan ngeen wax Papis Diop. Papis Diop moom wax dëgg yàlla amuñu luñ koy wax lu dul na dem rek na dem a dem ndax 7 ans ku ko falu fii toog ci dëkk bi xooloo ñu déggoo ñu gisoo ñu ba tey nga bëgg a ñëw di sànni ay xor di joxe ay xaalis pour nan la voter ñun moom kooku waxuñu si moom dara na dem rek na dem a dem. kon asalaamaaleykum maa ngi di nuyu di ziar man maa ngi nekk le président de l'ASC de Yaakaar Kër Mayram Mbengue maa ngi tudd Harouna Koundio donc nekk fi un acteur de développement nekk fi jeune tamit nekk si village bi di fi yëngu depuis des années di xool maam nan la ñu mën a joyantee di defar suñu gox donc gox bi comme ni ngeen ko gisee fii tey bëri na lu fi manqué bëri na loo xamante ne war nañ ko defar bëri na loo xamante ne war nañ ko fii kii lu fi manqué daal xaw na bëri lool ma bëggoon si kii rek di seen déjà éducation bi déjà c'est un grand problème fii il suffit que élèves yi ñu yegg CM2 rek bu ñu amee CFEE c'est là où les problèmes commencent ñii dañ leen di orienter si yeneen i gox dañuy am ay problèmes yu bëri am na ñoo xamante ne buñ Kër Bala lañ leen di orienter mais gis nañu keroog il y a quelques jours élèves yëpp dañoo génn def di marche takk ay brassards rouge parce que cours yi mënuñu dérouler correctement am nañu nombre d'élèves yi nga xamante par rapport ak nombre de salles yi nga xam ne moom lañ yor à disposition
élèves yi maam dañuy mënuñu jàng voilà gis nañu par exemple keroog grève bi nu mu demee élèves yi da ngay jàng tey nga toogaat ay fan yoo xamante ne doo mën a jàng donc yaakaar naa ne loolu ce sont des difficultés yoo xamante ne ni vraiment il faut que ñu xool nañ ci apporter ay solutions le plus rapidement possible voilà. Non, Mohamed Faye, c'est un jeune vraiment pour am ambition. Man, je le connaissais il y a de cela quelques années au niveau de l'hémicycle. On se rencontrait là-bas dans le cadre du conseil communal de la jeunesse de Tivaouane Peulh et Niague et aussi les villages environnants. ñun dañ fa doon dem di participer di xool di waxtaan di xool nan la ñu mën a taxaw jeunesse bi maam si anam bu yaatu te gisoon nañu que depuis lors que ce sont des gens yoo xam ne am nañu ambition ma xamoon fa aussi Mohamed Faye ak ki nga xamante ne tey moom mooy àndandoom Mbaye Loum te li ma gisoon si ñoom ak fi ñu yegg tey man aw ma si benn surprise aw ma lu ma siy bett te yaakaar naa ne ñi nga xamante ne lañ ñu jar a jox responsabilité lañ aussi vraiment parce que ñu ngi wane ni carrément ñoom du jour au lendemain ñu ngi liggéey ñu ngi avancé te yaakaar naa ne gox bi tamit day soxla yu mel noonu jeunes yi sax di si mën a jël comme modèle ñoom tamit ñu xam ne tout est possible bu ko defee rek bu fekkente ne tey effervescence boobu nit ñi ñu ngi si àndandoo bu ko defee dinañ mën a am développement. dañuy njëkk a sant yàlla suñu borom ba pare bam ñu mayee tal ak fekkee bés bii di ñaan yàlla tam mayaat ñu ko li ci kanam di am contentement lool di ñëw fii di dajeeg soxna yi parce que jigéen ku ko jàppale rek jàppale nga àdduna parce que jigéen mooy àdduna sans jigéen moom dara du baax dara du dem ñu jàppale leen nag te yàlla tax parce que lu tax ma wax loolu parce que dañu gis ni naxee mbaay bi bëri na ci dëkk bi tey boo ñëwee nga jàngal nit ni ñuy nappee moo gën nga koy tuur ay xaalis te ëllëg bu ñàkkee dépense bu ñëwee daw si yow nga koy daw ñun duñu doxee noonu li ñu gëm mooy former leen organiser leen aussi en GIE parce que tey bu ngeen organiser woo tey mun ngeen a demal seen bopp ëllëg même bu ngeen gisul Mohamed même bu ngeen gisul keneen di ngeen mën a jaay seen ay produits te luñ ci jublu mooy former jigéenu commune bi yëpp balaa dara xew su ko defee ëllëg buñ toogee yàlla jox ñu mairie bi ñu mën a jël jigéenu commune bi di leen yóbbu ci foire yi foire nationale yi comme foire internationale parce que loolu lu yomb la lu mën a nekk la il suffit juste ñu organiser leen te yéen déjà yéen la ñu njëkk a former parce que dañ ne nañu njëkkee kër Marème Mbengue wàcc te incha allahu rabbi ni ñu ko defee fii noonu lañ koy defee jigéenu commune bi yëpp su ko defee mu daj ëllëg même suñu biir commune mën nañ fi organiser des foires invité ñeneen ñu jógee feneen ñëw xool li nga xamante ne moom la doomu gox yi di liggéey su boobaa da ngeen ci gis seen bopp seen njaboot dinañ ci gis seen bopp mairie bi aussi bu organiser foire dina ci gis boppam parce que lépp luy recette wala dara dina mën a dugg ci foofu comme ni ñu leen ko waxee rek kër Marème Mbengue kenn du ñu jàngal kër Marème Mbengue xam nañ ko bu baax daanaka def nañ fi porte à porte ñun ak monsieur Mané ak ñoom Xaasimu ak gars yi ñu fi fekkoon ak chef de village tey kayit yi fi am yëpp ci sama yàlla dafa dogal ci sama loxo la jaar am na ay soxna yoo xamante ne xàmmee naa leen fii ràññee naa leen dañ doon ñëw bureau pour ñu leen di jéem a dimbali naka la ñuy jotee seen ay kayit di wax ni kër Marème Mbengue li manqué dafa bëri bi ñuy ñëw fii lu nekk dañ nañ ko war ngeen a am tëli bu baax tëli laa goudron waxuñu ay xor wala ay latérite parce que lu tax loolu su boobaa dina yombal nit ak lu mu guddi di nga mën a ñëw fanaan si kër Marème Mbengue mais am na yenn heures yi bu la fekkee ci àll bi doo ñemee ñëpp si parce que doo gis oto bu lay indi leneen li mooy war ngeen a mën a am seem seen doom yi bañ di jógee fii di dem ba kër Balla wala feneen ñu yem fii ci dëkk bi seen xel yi di dal dina leen permettre ngeen économiser seen ay paas li ngeen leen di jox xaalis ñuy dem di yenn foofu muy des ci kër gi ku nekk xam na ni jamono dafa métti borom kër yi dépense ñuy daw waxatuma la nga leen di yokkal paas kon loolu war na mën a deñ leneen li mooy délégué Ndiaye keroog signalé nañu ko muy ñàkkum enseignant fii ci école primaire bi
moo tax seen doom yi mënuñu jàng normal te ñoom seen i doom yi ñi ngi jàng normal loolu c'est pas normal ñun nag eggee nañ ko ki ñu ko war a eggee muy IA muy inspecteur bi nga xamante ne moo jiite ci département de Rufisque bi yàlla dafa dogal ñun ak moom ñoo dëkk eggee nañ ko incha allahu rabbi dina ci indi saafara parce que jàngoro bi bii ñuy ànd ak yéen mu doon ànd nawle doon ànd gor kenn bañ a dajeeg sa morom ëllëg naan kat yow Ahmed Faye ba nga ñëwee Kër Marème Mbengue yaa fi diggoon lii yaa fi diggoon tey yàlla fal na la ñun de rus nañ lool incha allah bu yàlla tegee mbir mi suñu loxo di ngeen gis lii ñu leen di wax bu soobee yàlla jërë ngeen jëf ñu ngi sant